asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax yéen ñi si daan seen chaîne bi di SLBN TV di ziar ñëpp bu baax a baax di leen wax ngeen woy di abonné ci chaîne bi rek te bës ko notification yi ndax bu ñu dugalee vidéo yi rek ngeen mën a jot vidéo yi direct tey rek ñu ngi ñëw di seen naafile du jour yi 10e numéro bi mi ngi nekk ñeent raaka bu nekk jàng ci Fatiha benn yoon ayatul kursi yu benn yoon innaa anzalnaahu fii laylatul qadri fukki yoon ak ñaar waaw 10e numéro bi mi ngi nekk Fatiha ak benn yoon nga ciy jàng ñeent raaka lay nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon ayatul kursi yu benn yoon innaa anzalnaahu fii laylatul qadri ñu ñaan ngeen koy di abonné ci seen te bës ko notification ndax bu ñu dugalee vidéo yi ngeen mën a jot vidéo yi direct jërë ngeen jëf.